bi dafa guddoon torop xam nga su ma leen gisul weekend bi day gudd ci man. waaw lan nga doon def nii. dama doon def revue comme Mantoulaye ñëwul. donc bu ñëwul damay fëskee ne damay obligé def revue de presse rajo. après doog a ñëw. l'homme a tout fait. ah. l'homme a tout fait. maa ngi nii de noonu la ma yàlla. yow tu mérites vraiment ton salaire c'est pas comme ñoom. comme da gars yi ne El Hadj dama téye si bu demee ma gars yi nee na doo tardé. yow doo absenté. doo feebar salaamun xawlan min yàlla salaamun xawlan moos. bu la kenn catu de. lii lan la tamit. ay kon Yacine nuyu naa ñi nga xam ne nuyu naa leen yow. nuyu naa la Yacine namoon naa la lool nag ci week-end bi le pertinent Mamadou Fofana Birahim Diadji Touré le diplomate maison Fabrice Nguema fekk ma ko fi donc yéen ñi nga xam ne ñuy teewlu waxtu jotee ñu jox leen yéene kaay il faut qu'on te trouve un nom nag parce que. kan man vraiment yaa ngi ku nekk nga tuddee ko tur. parce que ku ma tuddee sa tur da ngay dem nag El Hadj Ahmed Aïdara dama ko woowee monsieur le maire ba mu nekk maire le député du peuple xam naa léegi mu nekk député le pertinent tu es pertinent parce que ñëpp xam nañ ko le diplomate maison c'est une réalité Birahim Touré ñun xam nañ loolu. alors li ngeen yaa si ma laa tuddee maam la Saasumaan. Saasumaan laa Saasumaan. oui ma noonu lañ koy tuddee. c'est acté. ah Saasumaan waaw. sama mbokk mool yi ma leen di nuyu. ñu koy door wax yéen a kaay groupe des médias la tribune ci li ngeen doon waxtaanee sànq nii 21 milliards yi nga xam ne enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ñenn ñi sax nee nañ dañu ko césarienne ngir mën a defar li nga xam ne mooy corniche OS bi taaralaat ko defaraat ko tojaat samp ci ay fleur defaraat ay njoowaan xale yi di ca nekk yokkaat peinture ba loolu nag yéen a kaay groupe des médias nee na loolu nag wax fa dëgg neex yàlla enveloppe bu 21 milliards ëpp na ci enveloppe bu 21 milliards ëpp na ci te nag nee na yéen a kaay bi mooy wax de nee na Sénégal neexul ba neex mais chauffeur bi koy dawal xamul code de la route. xamul lan mooy priorité fu ko neex lay jàdd. ndax priorité bi mënul nekk nii mu bàyyi ko fa di jël 21 milliards di ko dugal ci ay corniche ay taara la xa jekk-jekkal ndax nee na 1 milliard 300 millions moo bloqué hôpital Jaxaay bi nga xam ne ñu ngi ko doon defar 11 ans ngi nii mënul fexe ba pare finition lay xaar. te nag pour finition bi 1 milliard 300 la. Jaxaay de la fay yeewoo mat nañu million nga doomu aadama de. te nee nañ finition moo ko fa téye. finition 1 million et quelque. te boo xoolee muy Jaxaay di 1 milliard plutôt. ñàkku rab Tivaouane Peulh amuñu benn infrastructure boo xamante ne nii mun nga wax na ne hôpital bu mag la bu mën a dallu askan bu fa nekk. te hôpital baa ngi foofu 11 ans léegi mu commencé màbb xam nga la ngay tabax utiliser goo ko mu nar a màbb. loolu moo leen nar a dal. 1 milliard et quelque. les abris provisoires ba nit ñi. kenn wax loolu kay état yi dégg naa dégagé nañ benn enveloppe pour abris provisoire yi donc. 1 milliard et quelque moom moo téye li nga xam ne moom mooy hôpital Plan Jaxaay nee nañ ñu jël nañu 21 milliards dugal ko fee si corniche ba yéen kaay bi yemu sa de ndax nee na chauffeur bi di dawal Sénégal wax fa dëgg neex yàlla xamul priorité te nag dafay fàtte yenn saa yi yéen ñi nga xam ne 2009 yéen a jëndoon livre Abdou Latif Coulibaly compte et mécompte de l'ANOCI noonu la ko tuddee woon nee na boo demee ba ca biir moom Abdou Latif Coulibaly mi ngi doon wax ne tàng boobu defar nañu corniche bi ci 3 milliards et quelque te boobu askan bi yëpp doon yuuxu naan lii dafa ëpp tey 21 milliards la ñu génne teg ko ci corniche bi jël corniche bi dugal ko salon defaraat jekk-jekkal génnaan ngir mu taaru donc nag loolu moom moo ko yéem yéenekaay bi ñëw na ci yéenekaay bi également ñëw na ci désamour bi am ci li nga xam ne rek moom mooy fonctionnement bu justice bi dinañ ci dikkaat mais affaire bébé Aïda mi ak Sira Dramé mi ko jëloon dinañ ci dikkaat yéenekaay bi ñëw na ci procès des manifestants opposants yi noonu la ko tuddee ndax nee na Déthié Fall El Hadj Ahmed Aïdara ak l'honorable député Mame Diarra Fam tey jii la altine tey jii kon altine bi seen ak altine la tey jii lañ leen di àtte bu fekkee nag président Macky Sall xamul ay priorité Lat Diop ci Direct News daanaka tey tontu na nag yéen kaay groupe des médias ndax nee na neexul ba neex mais nit ki bu defee lu baax boo ko waxul bii lim say noonu dara ciy boole te président Macky Sall président priorité la moom ci priorité rek lay dox du samay kàddu Lat Diop moom moo ko xam ne ci Direct News wax day dëggam nee na président Macky Sall fàtte xaju fi 500 milliards bu fekkee 21 milliards moom mooy enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé ba ñu war koo césarienne kii nee na 500 milliards kon boobu enveloppe la war a nekk bu nekk à terme donc 500 milliards Lat Diop nee na moom la président Macky Sall génne dugal ko si suñu wàllum koom ngir jàppale askan wi gën leen a oyofal dundu gi ñu ne déetawaay mu dajjiwaat beneen paquet 120 milliards moo ca nekk ci ay koppar moom Lat Diop mooy wax ba tey nee na ngir mën a améliorer condition de vie jàngalekat yi ak l'armée bi yemu sax nee na président Macky Sall borom priorité moo génnaat enveloppe bu 150 milliards
laaj ko fu mu ko dugal ngir nag mën a bloquer njëgal courant bi prix de l'électricité xanaa oyofal bi bokk ci oyofal bi sax na sàpp de nee na nag moom Lat Diop président Macky Sall wax fa dëgg neex ku wax ne du dox ci prix te da ngay wax lu la neex Lat Diop ba tey nee na nag manifestation 29 juin bi ñoom jàpp ñu date donc Ousmane Sonko moo jàpp date kon date bi datam la comme nag date bi moom moo ko jàppal moom mooy choisir parce que Ousmane Sonko nee na le 29 soit dañu koy jàpp wala ñu faagaagal ko Lat Diop nee na ko nag yaay choisir ndax kii jàpp datam moo xam la mu ca nam donc joxe nga ñaari proposition soit dañ lay jàpp nga dox jàpp wala rek ñu faagaagal la wala na nga def bu la neexee résidence surveillée comme bii passé donc yaay choisir du samay kàddu Lat Diop moom moo ko xamle ba noppi nag nee na waa Yewwi Askan Wi respecté wu ñu lépp lu soxal wàllum patriotisme ñoom nee nañ ñoom ñooy les patriotes nee na wax fa dëgg neex yàlla boo xoolee seen doxalin daraay patriotisme doxu sa du samay kàddu ba tey yéenekaay bi moom moo ca dikk ñu jàll ci bés yéenekaay yi dafa ñëw ci centenaire Seydi Hadji Malick Sy Maodo sa Tivaouane foofee nag njiitu réew mi jot na fa ay conseil xalif général kullum Tidiane moo ko jox ay conseil nee na ko nag mënuñoo bul bañ ku la xas bul bañ ku la xas bul bañ ku la ŋàññ ndax maam loolu te mënta ñàkk contradiction faw mu am ci réew mi ay waxtaan moom ñëpp mënuñoo bokk rek xool genn kàddu non non loolu yëpp mënoo koo bañ président Macky Sall nag profité na sa nee na masul wax ni suñu kilifa diine yi wala non masul néewal suñu kilifa diine yi masul leen yëkkati ay kàddu yu nga xam ne dafa desee teggi ne suñu kaw kilifa diine yi je n'ai jamais dit que les marabouts sont de simples citoyens nee na loolu masu ko wax bu ñu jël kàddu yooyu tekk ci ab deram ñu ñëw ci les échos jour de vérité pour Déthié Fall Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aïdara Guy Marius Sagna kon nag Wade yebal na ab délégation sa kër Déthié Fall Mélenchon député Olivier Faure ñoom nag dugal nañ seen loxo ci xeex bi kon France dugal na loxoom ci xeex bi ndax pas ci xeex bi mais nee nañu lii ñu gis ci réewum Sénégal muy raam ñu ko seetaanee ba mu taxaw fi bien boo ñu xam ne crise politique boobee loxo dana ca dal gémmiñ Déthié Fall nag fa mu tegoon tànkam teggu fa donte mi ngi ci kaso bi waaye tey la gën a doon góor gu dëgër yéen kaay bi dikk na ci les échos Tivaouane yokk nañu doole président Macky Sall de fu mu nekk nii xalif bi nee na ko wax fa dëgg neex yàlla sak yar sak tekk ak sak teey ñëpp gërëmee nañ la ko te xamee nañ la ko nee na ko wax fa dëgg bu coow li bari liggéeyal sa liggéey te doxalal te liggéeyal sa liggéey bu jëf ji baree na doon yow bu coow li baree buñ la ca fekk célébration centenaire Maodo ci l'enquête Tivaouane monte au créneau kon nag Tivaouane yëkkati na kàddoom président Macky Sall opposition bi mu ngi leen di xamal ne kon réew mi dafa am ay frontières te kenn waru ko franchir frontières yooyu bu fekkee respecté nañu ko réew mi dana àndaaxub dal ba tey xalif bi moom mooy wax ci critique yéenekaay dafa ñëw ci Tivaouane dopp le président Macky Sall njiitu xalif général ku lu Tidiane nag fu mu nekk nii moom ci boppam mi ngay dikk renfort kii di président Macky Sall di ko xamal ne fu mu nekk nii liggéey bi wax fa dëgg ne xel loo ci man defal ñu ñëw ci lundi de tension altine tey jii bu fekkee talaatay ndeer am na kon altine tey jii nag ñoo ngi xool lan lay doon ñuy ñaan yàlla ak dal daal di si am képp ku nga xam ne ñoom El Hadji Ahmed Aïdara Mame Diarra Fam ndax ñoom ñëpp sunu gaal la Sénégal kon nañu leen bàyyi ñu ñibbi rek ndax ak tekk daa di am ci réew mi yéenekaay bi dikk na si benn bokk yaakaar mu ngay alerté jëm ci wàllum gaz bi ak pétrole bi ak nag na nga xam ne noonu la ñu ko war a mën a exploité Pape Mawa Diouf moom nag yëg na ay kàddu ngir nag tontu Alioune Tine Birahim Seck moom report élection yi moom ci boppam dafa mel ni moom lay sàkku ñu jàll ci L'As quotidien dafa ñëw ci centenaire bu rappel à Dieu bu Mame El Hadji Malick Sy Maodo Tivaouane dafa déroulé tapis rouge kii di président Macky Sall kon nag président Macky Sall Tivaouane am neex na ren ji ndax Serigne Babacar Sy Mansour sunu xalif bi nee na ko bul di tontu donc na kàddu yu néew liggéeyal sa liggéey rek ndax loolu lañ la sant donc loo mën a liggéey rek liggéey ko l'exclusif foofu la dikk si célébration centenaire Mame El Hadji Malick Sy Maodo Tivaouane déroule tapis rouge ba tey kon nag ay kàddu la yu nga xam ne nii xalif bi da ko yëkkati teg ko ci loxo yi kii di président Macky Sall di sàkku ci moom bu coow li bari nanu àndaaxu dal te nag opposition bi nañu jiital dialogue waxtaan ndax réew mi dafa am ay loi kon nag nañu ko respecté yéenekaay bi foofu la génn l'observateur dafa ñëw ci fraude ak évasion fiscale def na ci ab jàngat bu rëy waaye it visite du président Macky Sall sa Tivaouane les grandes vérités du khalife des Tidianes nee na ko nag nee nañu la
àndaa da nga teey da nga dal bul tontu waaye bu jël décision jotee na nga jël décision ndax obligation la njiitu réew daf koy mat donc loolu la ko yóbbante ñu ñëw ci le mandat ak nag Mimi Touré Aminata moom nag mi ngay xam ne kon coow li jaru ko te xam ne élection yi kenn du nangu ñu koy reporter di ko dàq ba jëmmi jamono donc bi yeboo nag ñi nga xam ne ñooy wax di tëbaxa dal bi yeboo ñu xam ne loolu peine perdue la te xam ne élection yi gis ñu lu koy teree am fii ci réew mi ñu jàll ci 24 heures Macky sur les rails de Poutine ab jàngat la bu nga xam ne yéenekaay bi def na ko ci ñëw na ci également président Macky Sall am na kaddu yi nga xam ne xalif bi teg na ko ci ab loxoom ay kaddu yu Olivier Faure moom mooy parti socialiste mooy seen secrétaire foofee ci parti socialiste sa France moom mi ngay xam ne kon wàllum démocratie fii ci réew mi Sénégal ñu ngi koy salfaañe te loolee nag kenn waru koo seetaan ni ñuy salfaañe wàllum démocratie fii ci réew mi Sénégal waa parti socialiste Sénégal nag waa parti socialiste Sénégal waaw ñoom ndax ñu ngi xaar seen sortie ndax ñoom dinañ réagir parce que parti socialiste bu France ak bu Sénégal daanaka benn la donc parti socialiste yëpp daanaka benn la donc ñoom ñu ngi xool tépp ñëpp xam nañ ne léegi diggante parti socialiste sax ñoom seen nekkin fii ci biir des na yëngal de dañuy wax nii rek dañuy wax nii gis nga investiture yi nu mu mujj ak ñoom li ñu leen cëral daanaka dañ leen néewal doole buñ ko waxul ci kaw yi dinañ ko wax dinañ ko ruumanaat ci suuf libération dafa ñëw 8h01 kon nag ñu jeexalee libération enlèvement bu bébé Aïda bi nga xam ne demande nationale la woon Sénégal yi jàmbatoon ko ne xale bi ni ñu ko sàccee dafa yéeme ku nekk porté woon combat bi nee nañu nag jàpp nañ ki ko sàcc Sira Dramé lay wuyoo doomu réewum Gambie la donc mi ngi woon fii ci Sénégal jëluñ fi benn appartement moo borom këram nag nekkul Sénégal dafa tukki moom mi ngi am 28 ans amuñu doom ñoom ñaar nee na nag bi mu ñëwee gis xale bi ci buntu kër gi mu taxaw moom képp la jënd booboo naxee ko gàddu yóbbu donc nee na defu ko dara toppatoo na ko comme doom ju nga xam ne dafa mel ni moom moo ko jur te amagu ko ba noppi it nee nañu bi ñu demee ba laajte ba ci biir gis nañu benn valise bu nga xam ne nee nañu weer a ngi mu jënd valise bi teg ci néegam fu mu rombe xi yëri xale bu rafet rek mu jënd dugal comme ku ñu tuddee doom daal foog naa def na ñaari fausse couche voilà moom yéenekaay bi dikk na ca donc loolu yëpp mu di ko jënd ñu bëri di laajte est-ce que kii amul lu nga xam ne moo nekk ci bopp bi ndax amul ay séquelles amul lu mu dund wala benn traumatisme ndax njaga way na ko en tout cas interrogation yi bari na ci yéenekaay bi dikk na ci dinañ ci ñëw ci kanam tuuti si seen émission tës ak ña nga xam ne ñoom ñoo ca laale ak Mamadou Fofana tey tës et puis Mamadou Fofana fay ne Yacine Seck day ñëw tey tës man maa lay invité donc da ngay décliner sama invitation. D'accord dinaa ñëw. moo fay nekk Mantoulaye. moom mooy nekk Mantoulaye tey Yacine Seck mooy nekk Mantoulaye. li ma naroon wax bàyyi ma def ko. merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye aywa dañuy jàll ci xibaar yi ànd seeg léegi Mamadou Fofana Birahim Diadji Touré ak Mame Mbaye Ndiaye incha allah.